ne faslun li ak teqale la fi faraidul wudu yi ci faratay njàpp wudu una sunum njàpp furuduhu ay farataam thamaniya juróom-ñett la fi qawli hada cheikh ci waxe bi la sëriñ laa tumaaree bul werante nee na njàppkat juróom-ñetti farata la am comme ni ko sëriñ bi waxee muy al imam al Awfi mu ne wax jooju nag bul ci werante bul ci am looy sikk sàkk jàpp ko niyatu naa mooy sunu yéene farata bi njëkk ci faratay njàpp mooy yéene yéen nag mooy fas ci sa xol rek ne yaa ngi def jàmm yàlla ji du jar na nga di ko tudd ci saw làmmiñ tudd gi ci aw làmmiñ loolu bi daa lay nekk kon bu fekkoon dangaa jàpp te yéenu woo ko njàpp moom mi du baax waxas lu na sunu raxas al wëccee xar kanam bi raxas sa xar kanam mooy di tàmbalee ci nopp ndijoor ba ci nopp càmmoñ bi mu yaatuwaay bi bu dee ci guddaay bi tàmbalee ci fi sa kaw gi baaxoo sax ci jëbi ba fi sikkim bi yam loolu boo dee jàpp farata la nga raxas ko maa raxas la yedin ànd ak raxas loxo li ma fexin ba ci conc nekki noonu raxas sa loxo ba sa ñaari conc loolu tamit ci sunna ci faratay njàpp ci la bokk raxas xar kanam Alxuraan ko santaane faghsilu wujuhakum raxas sa loxo ba see conc nekki noonu Alxuraan ko santaane wa aydiyakum ilal marafiq na ngeen raxas seen loxo ba seen conc bu lu tàmbalee ci tikki jaara mooy fi ñuy takk montor ba amul sa conc li loolu ci farata njàpp la bokk fantafi a na nga jëriñ kadaaka niki noonu taxliilul asaabi ay xalil baaraam yi xalil say baaraami tànk yi nii soo ko dee raxas dañuy bëgg nga jël sa baaraamu loxo dugal ko ci diggante baaraamu tànk yi ba nga xam ne ndox mi dana àgg ci ruq yépp ba tooy fenn du des warat ron na maa faraidul wudu yi ànd ak faratay njàpp laa fanat dee fen nee na xalil say baaraam dafa bokk ci faratay njàpp muy baaraami tànk yi ndax tànk bi raxas ko dafa nekk farata kon xalil gi day nekk farata wa mashu rasika ak masa sa bopp farata la masa bi nag li ci farata mooy dem bi mooy boo tàmbalee ci jëbi dem ba ci ndonki loolu mooy farata ne moom bu dellu si muy lu tàmbalee ci ndonki jëm ci jëbi loolu moom sunna la comme ni koy leeral ci kanam loolu it aaya ba tudd na ko ne wamsahu bi ruusikum na ngeen masa seen bopp wa ghaslu rijl ak raxas tànk raxas say tànk tàmbalee ci cat baaraami tànk yi dem ba ëmb dajoor bi loolu it ci farata njàpp la bokk ndax sunu borom nee na wa arjulakum ilal ka'bayni na ngeen raxas seen tànk ba seen ñaari dajoor waddal ko ak jonju ba tey farata la ci faratay njàpp te mooy nga cër boo sotti ndox nga jaara ci sa loxo bu la neexee nga sotti bu na fi door a jonju bu la neexee nga boole sotti fi di jonjaale loo ci mën a def rek baax na dañuy bañ dañ ko sotti noonu rek bañ ko jonju loolu boo ko defee du doy wal fawru ak gaawe farata la gaawe mooy lan mooy nga sësali njàpp mi dañuy bañ nga tàmbalee jàpp dem ba raxas sa loxo daal di bàyyi ko foofu nekk ci yeneen soxla ba mu neex la nga door a ñëwaat di ko àggali loolu su boobaa du sotti lu mel ne nga xam ne nag taxaw gi ngànt la lu mel ne nga doon jàpp ci ab robinet dem ba ci digg bi robinet bi tëj laataa ngi am ndox mu doon ab diir kon bu fekkee ne yàggul lool te jamono ji nekk jamono ji am maanaam seddul bu ëpp tàngul bu ëpp te yow mi jàpp nekkoo mag bu ëpp nekkoo tamit gone bu ëpp kon su boobaa kon mën ngaa daal di jokkaat ci fa nga yemoon rek comme cër yi wóot la daal di naqali ca borom toxal ga comme ni ko borom xam-xam bi waxee kon juróom-ñetti farata yooyu mooy faratay njàpp mooy yéene ak raxas xar kanam ak raxas sa loxo ba sa conc xalil say baaraam masa sa bopp raxas say tànk ndu jot beeg càmmoñ bi ak jonju cër yi ak gaawi njàpp mi